Vive le Sénégal. Mbokki Sénégal juróom benn fukki at ak juróom benn ngi nii Sénégal moom boppam loolu jox ñu tey sañ-sañu tànn suñu yoon 4 avril bésub mbégte la bésub bàkk suñu réew waaye tamit bésub booloo ak wane suñu taxawaay ci suñu réew ak ci suñu askan mbokki Sénégal atum ren gi fettug indépendance tombeek jamono ji àdduna bi amee ay yëngu-yëngu rawatina ci penku gi jàmmarloo yi am diggante ay réew am njeexital ci réew àdduna bi yépp ba ñépp di wax benn réew du ci mucc fii ci Sénégal ñépp gis nañu taxawaayu nguur gi bi ma agsee ci bopp réew mi ba tey ci wàññi njëg yi ci fan yu bari fu ñu toll nii ñu ngi ci utum pexe ci anam wu ne ngir loolu mën a wéy donte xam nañu ne du doon lu yomb bi ñu gisee ci dëkk yu bari rawatina yi ci ëpp koom ni ñu ko tàmbalee yëg ci ay njëg yi yokku mbokki Sénégal bésub 4 avril bés la itam bu ñuy fësal bu baax taxawaay njàmbaar ak xarañte yu ñii yore sunu kaaraange réew ak suñu kaaraange askan fépp ci biir Sénégal ñooñu nga xam ni bu Sénégal amee dal ñoom lañu koy sante bu sénégalais yi nelawee ak xel mu dal tamit ñoom lañu koy sante waaye seeni taxawaay weesu na rekk aar réew mi ak askan wi ndax gis nañu leen te nu ñuy dugalee seeni loxo ci lépp luy tabax réew mi wala taxawoo ñi amee jafe-jafe ci askan wi ak tàggat ndaw ñi loolu tax ci at wii ak yi ci topp ñu natal leen lu am solo ci gafag réew mi ngir gën leen dooleel ak gën a yeesal seeni jumtuwaay mbokki Sénégal ci weeru octobre gii ñu dëgmal Sénégal dina dalal li ñuy woowee Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 mu den guléet ci Afrique ñu sargale ko ab réew xew-xew gi nu toll yàlla def mu doon Sénégal ñuy xaar nag ci suñu force de défense et de sécurité yi taxawaay gu mot sëkk ci kaaraange jëmale ko ci gan yi ak ci waa réew mi ñuy woo ndaw ñi ci waajal ndaje mi def ko seeni moomeel am ci farlu ànd ci fulag fayda gu mat sëkk naka noonu ñiy yëngatu ci caada gi li waral loolu mooy gis nañu li tàggat yaram mën na àndi ci réew ci yëkkati raaya ci boole ndam lii ñu am yàggul dara ci Coupe d'Afrique wane na ko bu baax ñi woo ñépp ñu gën a mànkoo ci gannaaw suñu équipe yi ak ci suñu athlètes yi nguur gi dina wéy ci gën a jàppale ñépp ñiy jongante ci raaya gi Sénégal ngir gën leen dooleel mbokki Sénégal tàggat ndaw ñi ngir waajal leen ci mënal seen bopp lu ma soxal la lii moo waral ñuy gën a baral tabax lii di ay centre de formation yu mel ni ay institut supérieur d'enseignement professionnel ak ay université ci biir Sénégal yu ci bari sax tàmbali nañu di fa tàggat ay ndaw mbokki Sénégal ren gi dund nañu lu metti te ànd ak tiis ci université yi àgg na sax ba benn bakkan rot ci muy kii di Abdoulaye Ba ñu koy jaalewaat ay waajuram ay xaritam communauté universitaire bi yépp waaye tamit askanu Sénégal bi yépp bëgg loolu jeex abadan ci Sénégal moo tax faw rekk ñu soppi doxalinu université yi ak ni ñu yoree njàng mu kawe mi yéena googu lu ñu teel a fësal la ci woote pencoo woowe ko agenda national de transformation de l'enseignement supérieur
de la recherche et de l'innovation ANTESRI. li ñu ci jublu bokk na ci daara yu kawe yi du ubbi ci waxtu di tëj ci waxtu ndax ni mbir mi jaxasoowee ci fànn woowu mooy sabab gu gën a fës ci liy andi xew-xew yi ci université yi fi mu toll nii nguur gi siife na ak université yépp li ñuy woowee contrat de performance ngir njàng gu gën a ñong fépp ci Sénégal waaye bu loolu weesoo ni ñuy tàggatee suñuy ndaw ci tuut tànk yi ba ca daara yu kawe yi la ñu nekk di xoolaat mbokki Sénégal gu ñu bëgg mooy Sénégal bu ñu dul beddi kenn wala ñuy bàyyi gannaaw néew gi doole rawatina way laago yi ba tax na la ëpp fukki junni ak juróom ci ñoom ñu ngi faju ci lu ñu dul fay dara teg ci ñu beral leen loxo ci ay financement yu takku mbokki Sénégal ñu ngi sant yàlla bi mu ñu mayee Sénégal doon réew gu dal te tënk ci suñu mbaax ak ci suñu ndono mag ñu baax ñu yàlla jox mooy lu ñu war a fonk gën ko sàmm boole ko ak liggéey warmalante ak jàppalante loolu su doonee taxawaayu ñépp rawatina ndaw ñi Sénégal dina naat dina dal te suñu ëllëg dina gën a leer may ñaanal ñépp feetu indépendance su jàmm yàlla na yàlla sàmm Sénégal te aar suñu réew jërë ngeen jëf